bama nek niger defna fa bobu jamono lu tolo ñent wër ak fukki fan ben bes ma joge ci université de ci ñame traverser pont bi ñu tuddé John Kennedy ma jëm ci mise ba ño gëna mag mise ci afrique presque bama duggé ma gis ben garab bu wow ci chamagne délégation bu président bu niger ñuko dekk général sine kunté mu dugg ci and ak ay gan yu tedd ay borom xam xam ñuy visiter mise bi ñu taxaw ci wéti garab bi waji leen expliquer né garab bi mo nekkun ci désert bi ñu dé ténéré ténéré ben désert la ci wéti arlit bo joggé ñamé da ngay jaar yoon bi jëm dosso tawa birmin koni nga bayyi zay dem agadez bala nga yegg arlit fiñi gassi iranium bi fofu la désert di ténéré nekk ci wéti montagne ñu dé layir garab bi def na ay siècle déwul ñu fogg né miracle yonent la wala miracle ben waliyu la muy netali man nak boy netti ludul xam xam duma tay sama bop bama lay tontu manako dedet du nonu de seen kunte gessu yon ci mon ne budul nonu nan la te mom dafa raglu beudi dafa nek ci jebi di wallax wallax te general mom mo coup d'etat won amone jori monema nan la ah ma xamne natu yalla bi upp na te monema limu wax budul nonu nan la manako excellence général manu tek xol manako garab bobu désert bi nakulon désert tambali na waw 4 siècle bala sayyidina isa manako liko tambale lak chat bekkaro nga yek ci sanhaj yeb geej la won sanhaj moy sénégal dañu yakatu bi ne sénégal way sanhaj la mi ngi melni refusque du refusque rio fresco la hollande yi fu ñu ñewoon ñu sonnal leen ba ñëwé sénégal kenn sonnal leen ñu tuddé place ba rio fresco yoon gu sedd rio fresco ñu soppé ko ne refusque wa rio fresco du sénégal sanhaj la ki bind téré bi ñu tuddé ajuruma téré bi ñu ñëk jang ci grammaire arabe ci sénégal ki ko bind sétal ñu ko bind sanhaji mané ko ci lak chat di geej gi nga xamné niger Nigeria, Cameroun, Tchad ci lañu tim geej gi fofu la tambalon ba fi di sorti ci océan Atlantique maneko Alexandre le Grand te moy Al Askandar Al Maqduni ci Arab alquran nan ko Zulqarnayn ñew na ba ci geeju Senegal gi fi ayni hamiatin hami am lu moy tekki moy ndox mo xamne dafa bandantal ñuulul vertul dafa jël ci dikk bi dafa tik te atlantique limoy tek ci lag lak yoy moy geej gu bandantal zulqarnayn 33 ans la dundu mi ngi juddu ane 356 57 mu faatu ane 324 kon 33 ans la dundu comme suñu soxna su maximum jaratullahi buso yalla yalla tass ci barkeem waye comme ni isa fenc ci kaw susi moy ibnu maryama maneko nak ndokh mi khot khodi ñett khot khot la amone ben bi moy lak chat be legi wawul ben ngi moy fofu garab bi ay reenam dafa lon wacc be 100 mètres ci souf di namp ndokh mi nek ci ron saline bi moko dund lo won be ndokh mi gene wacc moko wawlo maneko benen khot khot gi moy fi ñu tuddé tawdini moy kasu bu bon bi ñu tejjon Modibo Keita ci jamono Moussa Traoré fofu tamit geej gi dafa nekkon motam mu waw moy xoram bobu ñu genn ci désert bi bama ko waxe mo yow fo joge ma xamne nak tambali na am succès nako senegal la joge ti tang bi dem na nako senegal la joge bama nako senegal la joge mu xol ma njolayam di general di president munema wallahi yow muna wax lu xam xam deuk cheikh amta wallahi li lama munu deuk cheikh amta jahil munu fa nek muné ko jangul munta nek ci rewmu cheikh amta judd nit ku yef ku doye di ku waye di ku ko dowul du meuna joge rewmu cheikh amta nek mune waxal lo wax xam xam la mu dalin me recevoir ci état major bi ñaar yoon recevoir ma ci palais bi ñett yoon defal ma ben autorisation ne hôtel bi ñu tuddé gaway ci digg Niger sa ndik sa agn sa reer na fay joge yak ñi nga andal ñep kon kima ko moy cheikh anta diop